kooku ñu ngi koy wàcce gis ngeen xoolal pantalon jean la sol ak t-shirt xoolal àdduna lii tey la ci suba à Mbour tey ci suba à Mbour grâce au travail de Widish Vision mi nga xamante ni ba action bi amee ba tey mën naa ni toute l'équipe kenn toogul ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi def sa kéemtalaay kattan pour donner la bonne information ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan wi et je crois que lii mooy la bonne information maanaam dem ci terrain bi mën a topp autorités yi pour mën a xam li nga xam ne moo xew lii kenn du ko weddi ndaxte lu ñu dund la lu ñu gis la kon lii dafa nekk loo xamante ni tax na war na tax tey parents yi war a waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy seen njaboot parents yi discuter ak ñoom ba maanaam li nga xamante ni mooy dem bi war a mën a arrêté parce que jamono ji ñuy wax ak yéen sax soo sàgganee am na ay ndaw yi préparé di xaar coow li sedd pour ñu dem xoolal kii ndaw la yow mii paree dem xoolal kii sa morom la xoolal rek ndeysaan gis nga sapeur yi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ñu ngi génne parce que ñoom dañoo lëkkaloo ak marine ba ca kaw te tey li doy waar mooy dañoo xëy tey mooy ñetteelu fan bi ñu ne géej gi lépp ay néew la ci 8 heures lañ ko wax marine bi ñëw ñu doog a commencé di génne ñi nga xam dañ doon dem géej sax nee nañ seen xol mayatu leen ñu dem géej ba dañoo mujj dëpp ndax lañuy gis ay néew yu génn ci 3e jour bi sapeur yi aussi jël seen canot dugg ci biir marine bi di liggéey ak ñoom di fexe nu ñu amee nu ñu génnee ñi nga xam ne ñoom ñooy néew yi ba tey yi opération de recherche